jangoro jidi COVID-19 pandemic limbina aduna gep ñi seytu bunti wergo yaram gi lu nekkit ñu ko ci jëm ngir safarako fi ci Africa dafa fekkane suñuy jumtu kay dafa neew lol ci muna fagaru akit muna gesto MRC unit di Gambia cha LSHTM tahawal nañ di parts project am gestu bi ñoo def ngir ragne yena garap yi gina gaaw ci arla akit fac la ci febar yu graw yi bu ci melni COVID-19 bi andak pneumonia akit moramam ñi bokka ci gestu bi dinañ len haaj ci ñaari kurel ben kurel bi muy ñi taxawé ñi am COVID-19 te wésu juroomi at te sonnalut len ñaarali kurel bi ñi taxawé ñi am COVID-19 te wésu fukki at ak ñaar mu sonnal len lol mu am ñaari garab yu bokut yu ñoo jëfëndeko ci diiri fajj bi ni jarab yi febar te gëtenut len ak jarab yi febar tem gëten len ku ci nekk amna garab guñ la jox bu bokut ak moromam li mo ñoo mëna dimbali ci suñu gestu fum tollu dinañ amit jarab yu ñoo jox yeneeni garab yu outé betay ñi wara bokka ci kurel yi dinañ len saytu set len setantal len ba paré doora tan ñiko matal ci MRC unit de Gambia ci LSHTM ci study sites yi ci l'hôpital yi ci Birkam ak Bundu jamono bi ñoo nekk ci suñuy gestu dina am lu ñoo jëlé ci sa bir purux mi ak ci sa bir bakken bi li la ñoo mëna jëfëndeko ngir mëna sét ndax am nga COVID-19 am deet amna yit fu ñoo tollu dinañ jël sa deret gestu ci ñi am COVID-19 nekk ci government treatment center yi mën nañ leena jël ci liggéey bi su fekkene matal nañ sarta yiñ soxla ci liggéey bi suñuy liggéey kat ku ci am febar bula geten wala bula sonnalut dinañ ko gestu dinañ la saytu pour fukki fan ak ñanent ba ci ñaar fukkeli fan ak juroom ñettel bi ñi dik ak jarab yi febar te febar bi getenut leen itam dinañ leen o ci ñu ñew bok ak ñun liggéey bi ci seen ciobare bop ku ci nangu dinañ gestu sa wergu yaram bala ñu la jël suñuy liggéey kat ku ci febar bem geten la dinañ la dimbele topala akit andak topato bi nga genn ci berebu fajo kay bi ci diir ñetti weer betay ñu bamtu wat li ño wax fuñ tollu diko fateli wante bu ken nagu kep ku ci yek sa yaram tanga ngay saxat di am jafé jafé nokki bop buuy metti bakan buuy soti ndox mu melni soc sa lameñ bi dara sa fusi wala sa bakken bi dara xéñu la sa put bi metti ngay gaawa sonna jogal gaaw bul wax muk ne malaria la diko yombal gawna lol ci lor la nga la demal ñu test la COVID-19 num gina gawé nimbal kat chatel ñu ngey gërem ñep ci ñi ñew bokk ci liggéey bu am solo bi di patch trial di ñu jappalé ngir ñu mëna am patch gu or akit saytu COVID-19